àdduna parce que bu doon góor du ma ko joxe. sama benn jigéen bi maa ngi koy jël di ko teg seen loxo kon bëgg naa ngeen sàmmal ma ko. incha allah incha allah. ah kàddu yi ko dégg xam ne wér na. kàddu kilifa dëgg la. gis ngeen jëmm ji toog. ku ma bëggoon la. lu ma am andil ma. man la féete woon def ma xaritam. sama xol dafa tooy. déet bul def noonu bul def. bu baax ay la ma tooy waay yow. dalal muñal rek xëy na di nga am leneen muñal rek. dama laa bëgg a firndeel ne la gis nga jëmm ji nga ñu jox nii bu soobee yàlla loolu am dara ci loolu naqare loo xam ne guddi na fi dafa lëndëm lool waxal li nga wax dafa guddi na waaw moom laay defal ni guddi na ñi ay sambukat lañ xam naa la ñu waxal fii rek ñëwul fii soxna Jaara mi li ma lay dénk rek mooy jëkkër sàng la li ma lay ñaan boo demee na nga góorgóorlu te muñ xam ne sëy du benn fan du ñaari fan bu ko yàlla doogalee mën naa ne nga suur wala mu suur la yàlla na yeex bu boobaa dina ci ñaanal nag suñu borom defal la ci njaboot bu barkeel waaw di leen wax ne daal seen doom ji dénk ngeen ñu ko fa ñu ko war a dénk ñu nit dinañ ko yor dañ ko war a yor incha allah kon bu ko defee kii jox nga ko ba neer ji ndax yaay ku góor ki ku bëggoon ndaw si la ndaw si na ñàpp rek waa kër ñoom ji man lay kut def man lay kut si ñoom rek waaw kon daal bu ko defee mooy yow sa xel na dal su ma demee li nga ma waxoon dina sànni si nopp jili mu dégg jili moom ku mën a yor jigéen la waaw xam naa ne bu demee dugg rëcc incha allah kon na gone aj bagage si oto bi rek ñu yéem a wàcc balaa gën a guddi ndax lii bëgg nañu lool tax naa ne dafa bëri xaj ndoxaan ak yëpp a fi nekk keel ñu dem keel jëlal bagage jaam jëlal bagage te bàyyi jooy jëlal lii jël bagage dëkkal di muñ rek waaw jëlal def ñaan ak sa ñaan waaw bismillah bu ko defee ñu daal di sànni daal di mën a yeewoo da ngay muñ laay la sama borom yi andil nga li la gën a bëgg bàyyi abbaaya jëkkër abbaaya jàpp abbaaya farañ tàcc laay la waxal su ma koy teg junni laa koy laaj waxal su ma koy teg junni laa koy laaj waxal su ma koy teg junni laa koy laaj gis nga bula bi saa jëpp ko ba laay la laa tey yàlla waaw li tubaab li engrais naan ay bëgg ñu yu ay nam li yu teg ko ci waaye nag wala jabari bu ci bu laa kii mooy jabari mu doon mooy bàyyi laay la tey sama baay ji maa la bëgg de xool mbir bi ñu jaxasoo ne kaw rek waxal baax nga mu doon kii nga mu doon
buñ paree nag waaye du ngeen sëlëm laa ilaaha illallaah ça va demal naan nga xam ni xam nga lu fay di la maa la may jabar soo am nga doon yow aussi gis nga yow xaaral sa jabar xoolal ancien marié yi dinaa ko bëgg wala yaay góor de jege waay Amady dama na mu baal dama na mu baal yéegal ñu baal la ilaha illallah